Everyone, waaw tey nag benn discussion lañ amoon benn discussion ci wàllum élection yi ñi ngi koy defal tey nag mooy Baye Galas Samb kii mooy Dame Niang ñoom nag fii lañ nekk fii ci Amérique Madison Wisconsin waaw ñu commencé ci Baye Dame ana nan nga gisee élection yi yàlla ak noo ko dundee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah dinaa ba nu sant yàlla julli sangu-sang yi di siyaar waa télévision yëpp di bégge sunu garas sunu grand hélas di ko bégge lu bari di wax ne télé bi moom sunu télé la saa su ne dañ koy béggee di wax ne vidéo bu ñëw rek ñun dañ koy partagé ak sunuy xarit ngir bëgg mu jëm sa kanam te amuñu lu dul moom kon wax dëgg yàlla hélas moom danañ sawar pour wax si ay kiyam ay téléem kon ñoo ngi koy siyaare bu baax waaw di wax ne Cheikh ñun élection yi dëgg yàlla fii moom man ba may wate boobu aw ma woon problème Chicago lan wate ban demee wax dëgg yàlla na saal ba mel tamit neex nañu trop ndax wax dëgg yàlla jàmm daal lañ fa fekk en même temps élection yi garaaw na trop ndax li mu garaaw mooy United States fii da ngay gis ku defaree carte d'identité am Chicago bosom génne New York ko mais loolu moom du yoon wax dëgg yàlla manque de respect la loolu moom teguñu ko ci benn yoon nit ki dëkk ba nga bindoo sa carte d'identité wax dëgg yàlla sa carte d'identité fa la war a génn nga wate ñibbi waat sa kër comme que ñun amuñu temps ndax ñun mën naa ne chaque jour liggéey amoo temps pour def lenn say nelaw gën ngaa bari 4 hours 2 hours dañ ko fi nelaw kon wax dëgg yàlla lu mel nii bu amee war nañ ñoo jàppale ñun en tant que ñun waa United States ñu jàppale ñu bu baax bu ñu demee rek watee ñibbisiwaat en même temps Macky Sall war naa xoolaat boppam moom bu baax ndax wax dëgg yàlla Ablaye Wade bi fi nekkee problème yu bari yëpp amu fi woon ay problème yu carte d'identité kenn mësu ko fi am ñun nag lenn rek moom la ñuy ñaan ku defar Sénégal daal lan àndal ndax amuñu lu Sénégal bëgguñu lu Sénégal moo tax ñun ñuy danc ndax wax dëgg yàlla ku si nekk si ñun yaa ngi reefee am sa benn business boo xam ne da nga ko mën a teg Sénégal population Sénégal di fa liggéey ndax ku nekk xam na si ñun Sénégal métti kam métti saa su ne say mbokk say xarit daan la woo di la diis ay soxla yaa ngi dégg kon bu nu amoon si ñoom bu nu amoon si luñ jàpp tuuti duutuñu la sonalati kon nan gestuwaat Sénégal population bi maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi si diaspora bi ak foo mën a nekk bul fàtte Sénégal loo am lu ne yóbbul Sénégal te xam ne États-Unis Italie ak Espagne fépp a yem fépp neexatut kon nani bàyyi xel bu baax ñun Sénégal gën dëkk ku si mel ne sama tons borom bu baax la am di Moustapha Fall moom entreprise Touba Fruit 2005 la woon ba léegi nii entreprise boobu day dem kooku bu ñëpp meloon ne moom yaakaar naa Sénégal léegi mu jëm sa kanam ndax Moustapha Fall toolam bi gën a ndaw rek plus de 200 personnes 300 personnes dañuy xëy di fa liggéey kon dèjà ku mel ne moom buñ ko dee am ñett wala ñeent Sénégal léegi Sénégal jëm sa kanam waaw maa ngi siyaar nag sunu grand élage waaw di ko ñaanal tawfiix di wax ne yàlla na télé bi gën a jëm sa kanam en même temps Ami Collé yooyu yëpp ñuy dégg nii maanaam doomu aadama da ngay respecté sa bopp daal dëgg yàlla man donte ànduma ak Macky Sall sax waaye dina am fulla joo xam ne bul wax loo xam ne ku ko dégg ku ne dana ko ñaawlu nit ki saa su ne del ànd ak sa xel ba li ngay wax na doon loo xam ne tey fu ne la kaay nga dem wuy ji dëgg yàlla Macky Sall nag liggéeyut te Sénégal metti na torop bu ñu mënee abal sax moo ñu gënal waaye liggéey moom defu ko waaye maa ngi ñaan Ami Collé ak ñeneen bu ñuy wax li ñuy wax na doon lu set daal ku ko mën a dégg tamit rafetlu ko waaye Macky Sall moom liggéeyut waaw nañu dimbali ngir yàlla jóge Sénégal moo xam fu mu mën a dem na fa dem te bàyyi ñoog sunu réew ñu xool fu ñu mën a liggéeyal réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. yow yi ngay ki ci topp mooy Baye Galas waaye boobu Baye Galas élection yi jàll dafa mel ne bii mooy sa première fois ngay voté fii ci Amérique comme ça kii élection Sénégal fekk la ci Amérique maanaam bi ngeen demee Chicago ana nan ngeen jàkkoonteeg voté beeg yooyu ndax yomboon na si yéen wala nu mu demee noonu.
waaw salaamaaleykum sama gars yi dégg naa leen yéen ñëpp mais Cheikh li nga wax dëgg la sama woote bi yaakaar naa fii maa ngi fi soog a wootee Chicago laa woote woon mais ban demee Chicago tamit ba ni wootee wax dëgg yàlla méttuut quoi yomb na si ñun lool ban demee wax dëgg yàlla gars yi teewul nañu xam nga woote bi daal wax dëgg yàlla gis ma fi benn problème quoi si ñun nag Chicago waaw wax dëgg yàlla amul benn problème nag wax dëgg yàlla ban demee woote nañ si jàmm xam nga ñibbi si jàmm wax dëgg yàlla waaw. an nga nan nga gisee li nga xam ne moo xew Sénégal fi mu toll nii lii def bës. waaw ci wàllu Macky Sall élection yooyu am na ñoo xam ne nee nañ gars yi dañuy jàppale Macky Sall dañ koy sàccale élection yi maanaam yi am na yow lan nga xalaat ci loolu. waaw Sénégal moom wax dëgg yàlla li may si wax moom su ma dëgg la nga bëgg a dégg Macky Sall moom wax dëgg yàlla liggéeyu Sénégal moom liggéey def ko moom wax dëgg yàlla waaw comme ba fi laay waat nekk ko xam nga problème yi yëpp doo ko fa dégg xam nga carte d'identité ku nekk naan gisuma sama carte d'identité jotuma si dem naa fee woote xam nga yooyu yëpp daal si Macky Sall la ko gis quoi xam nga wax dëgg yàlla su ma soñoon daal moo abal ñu dem quoi wax dëgg yàlla keneen ñëw toog te wax dëgg yàlla maa ngi bëgg wax sax si Khalifa Sall ba mu ko jàppee xam nga na bàyyi Khalifa quoi Khalifa Sall deful daal na ko bàyyi mu dem liggéey xam nga élection yi maa ngi dégg gars yi naan da koo sàcc da koo def lii na liggéey dëkk bi bu ngeen fa bëgg a liggéey nañ liggéey bu bëgg ta liggéey na dem bàyyi suñu dëkk bi quoi wax dëgg yàlla ñu ko mën a yow ñang fi mais ñun ñoo jum quoi wax dëgg yàlla suñu xamoon lii wax dëgg yàlla ñu bàyyi fi maam booy ba mu fi nekkee wax dëgg yàlla dëkk bi neexoon na amoon na xaalis mais instant yi Sénégal kenn mu ngi faa génne xaalis ku fa génne xaalis ñu jàpp la yóbbu la si jeel bi xam nga te loolu naay sut quoi su ma sañoon daal xam nga na bàyyi gars yi nekk si jàmm te liggéey dëkk bi waaw loolu daal laa koy wax daal su dee man ni ma koy conseil na bàyyi gars yi liggéey seen liggéey ouais mais ku wax Sénégal kenn wax ku wax ñu jàpp la yóbbu la si jeel bi non loolu wax dëgg yàlla ànduma si quoi na bàyyi gars yi liggéey Macky yow laay waxal bàyyi gars yi ñu liggéey quoi. ana nan nga gisee Seti El Vision ndax yaa ngi koy suivre. waaw boobu moom maa ngi koy suivre wax dëgg yàlla boobu moom su ñëpp mais ñoom moom wax dëgg yàlla moom xam naa moom dina jëm kanam quoi ndax wax dëgg yàlla ñun fi ñu nekk moom moo ñu jàppale bu baax a baax dañ koy ñaan rek mu jëm sa kanam quoi sa kaw sa kanam incha allah xam naa dina baax nag.